asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di nemmiku itam di leen balwaq di balaq itam di sos suñu kàddu rek ci kàddu yi président yi mu wax ci korite gi wax dëgg yàlla di ci sant yàlla lool ci dégg ko mu wax jëm ci jikko yi ndax réew mi lees fi mën a def te liggéeyuñu ci jikko yi defaru ba kenn ku ci nekk xam sa bopp ndax sëñ Abdoulaye dafa daan wax as gor day xam ana moom kenn ku ci nekk xam sa bopp xam li nga doon xam ki nga doon xam li nga fi nga nekk lan la li ñu bokk lan la loolu tabax réew mi ak doxal fi benn programme dina jafe te bu ñu defoon réew mi ba mel ni panaal it li ma benn waay wax ni ma bu ñu échangé woon ak États-Unis ñu jël ñu ñun yóbbu États-Unis jël américains yi indi Sénégal fii ak fukki at mbaa ñaar fukki at danañ ñu rawaat kon mbir yi yëpp ci nit la capital humain boobu ci lañ war a def suñu yitte kon buñ ko déggee mu wax ci jikko loolu dinañ ko rafetlu am ci yaakaar lool. dégg naa nag président wax ni jikko yi dafay bëgg a yàqu waaye man damaa yaakaar ni jikko yi yàqu nañ ba noppi li ëpp ci jikko yu baax yi ñu amoon jafe na lool am na ay sénégalais yu ko dese nag waaye lu tumranke la ci réew mi te loolu nag njaboot am na ci responsabilité penc mi am na ci responsabilité daara muy école am na ci responsabilité médias yi am nañ ci responsabilité intellectuels yi am nañ ci responsabilité diine ji am na ci responsabilité waaye état kenn ëpp ko ci responsabilité jëmmi république bii ñu maase bokk buñ ko boolee kenn ëpp ko ci responsabilité wax loodul def ak def loodul wax loolu moom gone yi miin nañ ko léegi ci ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci arène politique bi wala landerneau politique bi wax ñu loo xam ni doo ko def ak def loo xam ni doo ko wax seetlul la xewoon ci élection locale yi am ay nit ñu waxante ba kóllëre dox seen diggante yaakaar juddu fa ñu am ku ñu jiital dénk koy këyitam mu daw ak moom président dalal ko waxuma jox na ko dara joxu ko dara loolu du débat bi waaye dalal gam ko dara rek mi ngi cautionné wor mi ngi cautionné traîtrise mi ngi cautionné trahison mi ngi cautionné wor kon loolu lu garaaw a garaaw la te muy ki nga xam ni moom la sénégalais yi jox kàddoom moom moo mel ni moom moo weccee sénégalais yëpp di le premier des sénégalais kon kooku tey bu jikko yi tegee fii waru koo bett gis nañ ni tamit lu bari ci engagement yu mu jëloon yoo xam ne fii defu ko gis na nit ni jekku na ko lool ci sëlëm sénégalais yi léeg-léeg xew-xew am mu ni xaaral mu inauguré dara te fekk na la muy inauguré sotteegul loolu lan la ci gone yi mën a jàngate gis nañ ni képp ku ànd ak moom i tamit maanaam loo mën a def ci toj-toj amaana dara mën na la caa bañ a fekk dara mën na la caa bañ a fekk te loolu dara waralu ko lu dul la patrie avant le parti ja génnaat nañ ca te loolu ak fiir gu rëy la mel ni ku yoroon sam picc di ko fiir suy dugub la patrie avant le parti nit ñi gëm ko xam ne loolu rek a war a am ñun ñëpp ñu laxasu def sacrifice pour liggéey Sénégal ndekete yoo kenn ku ci nekk sa mbirum bopp sa mbirum parti ak sa mbirum jegeñaale ñoo la gën a ñor loolu tamit bokk na ci lu yàq jikko yi xam nga ni Sénégal moom naka jekk fekk na fi bi mu fiy ñëw it nit ñi mbirum xaalis yàq lu baree bari ñu baree bari def ay virage 180 degré ngir xaalis kese waaye tey la waalu gën a ay tey jii gis nañu ni réew mi ni fi xaalis amee xoolal ay nit ñoo xam ne élection locale yi ñu génn dong ay nit dem ci bannière dem ci benn parti ba gagné askan wa ñu campagne askan wa voté leen par rapport ak programme wala parti wala xëy na nit ku tax ñu voté nga dem ba gagné ba noppi daal di wëlbati ko dem wuy ji président te président day jëfandikoo ay jumtukaay yoo xam ne yu doy waar la bokk na ci ñi nga xam ne tey jii dem nañ wuy ji ko am na ci koo xam ne seet si na ma man muy ab maire lan la wax da koo yónnee fi mu nekk nii ay inspecteur ñu càmbar ko fi mu ne nga xam ni liñ koy tegal ci taabal ji rek mooy da ngay ñëw fekk si ma mbaa ñu yóbbu la ci kaso bi xam nga loolu wax dëgg yàlla koo xam ni dañ laa jiital ci kanamu askan wi nga war leen a liggéeyal sa yitte yëpp nga def ko ci naka ngay écraser fi mu nekk nii sa kujje ba je réduis l'opposition à sa plus simple expression loolu wax dëgg yàlla dootul ay wax kese yu mu waxoon waaye loolu mi ngi ci jëf te li may wax man lu ma am firnde ju ma leer la ak yeneen yu dul yooyu kon ku mel noonu bu réew moomu jiite bu jikko yi yàqoo
wax dëgg yàlla waru ko bett ndax moom comptable la ci. buñ doon seet tey jii kenn ku ci ne lu mu ci participé moom bu jëlee ab naram kenn dootul defee dara loo séddoo kon nag loolu bu mu ko bett ba tax na kon dellusiwaat ci dabaatal loolu ci luñ mën a defaraat ci jikko yi moom mënta ñàkk ndax réew mi du mbirum parti politique pouvoir ak opposition du mbirum kii ci diine ji wala tarixa bi déedéet mbirum Sénégal la ñu bokk ko war a kenn ku ci nekk gën a laxasu ngir ñu taxawu réew mi ci jikko ndax bu ñu defarul jikko yi dara luy sotti du fi am gis nañ contre valeurs yi ni ñuy defee fi mu nekk nii la promotion médiocrité ni ñuy defee la promotion wax dëgg yàlla ba ci sax ak xamadi ak tooñ ni ñuy defee la promotion malheureusement loolu doy na waar ba nga xam ni tey boo jegee sax président bu la neexee mën nga jël askanu lëmm nga saaga leen mbaa nga ŋàññi leen dara du la ca fekk te boo àndul ak moom fi mu nekk nii lépp loo wax mbaa nga def ko mën nañ koo teg sa kaw léeg-léeg sax mën nañ laa sosal mbaa ñu tuumaal la ba noppi teg la doole ji nga xam ne ñëpp ñoo commencé bokk kon nag yii ak yi ma limul bokk na ci li tax jikko yi ragg jikko yi des te loolu ñu ñëpp am responsabilité ci jéem ko restaurer dabaatal liñ ci mën a dabaatal ba réew mi ñu mën koo teg ci yoon man jàngat boobu rek laa ci amoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu te bokk na ci li tax ñu war a xam ni suñu autorités yi participé nañ ci yàq jikko yi mooy li ñuy wax duñu ko def te la ñuy def yi tamit duñ ko wax mel ni ku nekk ci marché muusante rek di muusante rek ak naxante xam nga tey agenda bi Nations Unies yëkkati président wax na ci kàddoom ni waaw am na ay jamono yooyu ñu yëkkati woon ko fi ba tey Nations Unies tegu ko ci suuf mi ngi yëkkati ba tey waaye Sénégal lim ci def fi mu nekk nii du ko wax su fekkoon Sénégal doxu ci dara waaw léegi man may leen di laaj yéen ñiy déglu orientation sexuelle lan lay wutsi ci suñu texte de loi orientation sexuelle sëyin ak gisin ci sëy yoo xam ne day wuute loolu lan lañ koy wutsi ci suñu texte de loi te mi ngi ci nouveau code de la presse bi article 18 bi droit d'autrui lan lay wutsi ci suñu constitution ak ni constitution amee solo nga libale listé maanaam àq ak yelleefu Sénégal yëpp def ko ci titre 2 constitution bi article 7 ba article 16 ba noppi wëlbatiku dem di indiwaat leneen loo xam ne yaa ngi ko tuddee droit d'autrui muy àq ak yelleefu keneen ci ak ñeneen ñi ak alaxam loolu ba noppi ñi defoo ci dara retiré suñuy carte d'identité amatuñ ndey amatuñ baay permis de conduire kazalika nga génne sexe dugal ci genre créer ministère du genre direction yi fu ne nga def direction du genre wala mbootaay yu xaw a demee noonu ba ci 2021 bi rek ce ministère de la femme mi ngi doon évaluer fi mu nekk ni politique du genre di ci ñaam xaalis ku mel ni waa coopération technique belge di leen wax ni dayo bi ngeen jox genre ak yitte ji ngeen ko jox dafa dëppoo gis-gisu président moo tax ñu leen di ñaam xaalis ngeen may ñu xaalis te jàppale ñu ci xarañte ak i nit ak i jumtukaay ngir ñu mën a évaluer ñun tamit suñ politique genre fan lañ ci tollu Sénégal waaw léegi lii ngeen koy def te di ko def ci turu askanu Sénégal muy kilifa diine yépp muy jàngu bi muy diine l'islam bi di ko def ci sunu mbokk ya nekk ca bois sacré bi ndax ñoo bokk réew mi di ko def ci képp kuy turu kuy sénégalais ba noppi bëgg a tuur la ndëm nit ñi naan déedéet man defuma dara loolu tamit bokkul ci luy defar ay jikko ndax du ak maandute du tamit dëppoowul ak fi mu nekk nii wax dëgg yàlla li nga xam ne mooy liy am kon yii yëpp ak yeneen yu ma limul nag ndax dama ci àddu nii rek ak yeneen yu ma limul bokk na ci li tax jikko yi di gën di nasax ci réew mi kon président loolu bu ci am ak jaaxle ndax am nga ci responsabilité ñun ñii di wax it am nañ ci responsabilité waaye keneen ku dul ñun it am na ci responsabilité ñun ñëpp a ci bokk am responsabilité